وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليه إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم وقالوا هذا إفك مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cheikh Mouhamadul Bachir ci ndigalal mboolem ahlul Qur'an ñu ngi lay wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. te it ñu ngi lay sant di sant ki nga xam ne moom nga toog toogaayam bii fii muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak sa mag ja sa xarit ba ka nga bokkal bëgg-bëgg ka nga bokkal iraada ki nga bokkal pas-pas muy Serigne Mouhamadou Xaban Mbakke di sant yàlla bu baax di la ko seeraloo Mbakke ñun de dara du suñ bëgg-bëgg lu dul bëgg-bëggu sëñ bi te nag loolu yow rek lañ ci def ngay suñ uswa alxasana ndax gis nañ sa taxawaay ci wetu Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa taxawaay boobu képp koo xam ne kii toqub iraada mi ngi ci yow rafetlu nga ko te it jàpp nga ko muy ab royukaay. kon Mbakke ahlul Qur'an yëpp ñu ngi lay sant ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay siyaara ñu ngi lay ñaanal yal na la yàlla defal tawfiq ak taysir fii jamiihi harakatikum wa sakanatikum. yal na nga laq ngërëmal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy ngërëmal Serigne Touba te yal na fan wi gudd lool te ànd ak wér ak yokku Serigne Touba yal na xolam sedd ci yow wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ci ndigalal Cheikh Mamadou Bachir nii moom Cheikh Abdoul Khadir yor kàddu ko yoon wi doy njabootu sëñ Tuubaa gépp sëñ Muntaxaa it saa su ne di ko feddali kóoruteem ci moom ak cantam ak ngërëm moo ma jox ndigalal jottali ay kàddu waaye jàpp naa ne sax sañu ñoo wax lu dul ci ndigal kàddu yi kon kàddu yi cant lay doon ak kàddu yi seere cant gi mooy ci ndigalal Cheikh Mamadou Muntaxaa liggéey bu mag bii nga xam ne daan nañ ko fi def naka jekk at mu jot muy njàngum alxuraan ak njàngum xasida naka jekk dañ ko daan def fii waaye daaw nañ am tawféexi sëriñ bi boole ñoo sëñ Mamadou Xabaat mii te mu jaaree ci sëñ Mamadou Bachir mii bu ñu boolee ngir liggéey bi ñu defee si ko fii ngir gën koo yaatal ci la ci buntu tawféex yu bëri feeñee ndax daaw rek lu jege ñetti junniy kaamil jàngale te fii lañ ko jàngale ndax Tuubaa gi li fi nekk ci ay daara alxuraan yëpp la sëñ Mamadou Xabaat soññoon ñu ñëw ànd liggéey bi ren nag daf koo gën a nos gi moo tax bis bu set am gox yoo xam ne ñooy ñëw loolu teewul bis bu set barab bi day fees kon mooy wane ne nos googu day tax lépp gën a tege ci yoon tey jii doon bis bu ràññeeku ndax dañoo tànn ci daara yi nga xam ne mooy daara alxuraan yi ñoo xam ne dañoo mokkal wattu alxuraan ñëw di ko tari ku ci ne am ñaari ñoo xam ne ñoo lay téyal ngay tari ba mu wér su ko defee ñu mën leen jox ay shahada yoo xam ne sëñ bi moo koy signé mu doon loo xam ne dafa mel ni day firndeel lii sëñ Xaadim waxoon léegi alxuraan ni mu dëkkee ak sëñ Tuubaa cant yi nag mooy ànd boobu ñun dañ cey gis buntu tawféex yoo xam ne buñ déggee sax ñu naan ñu ngi sant Hizbut Tarqiyyah man dama naan waa Hizbut Tarqiyyah ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa di sant sëñ Muntaxaa di sant njabootu sëñ Tuubaa te di ko seereel sëñ Xabaan ak sëñ Mamadou Bachir ndax képp ku la dimbali ci liggéeyal sëñ Tuubaa bu ñu nangu defar na sa àdduna defar na sa àllaaxira kon loolu moo tax ñun maa ngi jottali ci turu waa Hizbut Tarqiyyah yëpp ne ñun noo ngi sant tey laxasaayu waat la ca toppit mooy ñu xam ne màggal gi ñu jëm day bis boo xamante ne lépp lu ñu am ci njëriñu àdduna ak alaaxira bis bi moo ñu ko may Sëñ Abdou Lahad mu baax bi dafa daan wax ne bi sëñ Tuubaa demee ci liggéey bi ba liggéey bi àgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf koo wax ne ko li ñu diggee woon ak yow taxoon laa jóg taxatul ñuy wax waaye li fi dale ba àddunay tukki saa bu bis bi dikkatee dinañ la defal ci xeeti may ak xeeti pay ak xeeti mbég loo xam ni toll na ni li ñu diggee woon ak yow bi nga xëyee di dem muy loo xam ne kon sunu borom nga xam ne daraam xajul fenn bu fayee sëñ Tuubaa rek mu mën a duy mboolem ndabi àdduna ak ndabi alaaxira mu ne ko nag saa bu bis bi dikkatee dinaa la defalaat ci xeeti may ak xeeti pay ak xeeti mbég loo xam ne ni dina day ni li ma diggee woon ak yow bi ngay jóg kon sëñ Tuubaa lépp lu waay gis ci lu baax ci yokkute ci njëriñ sëñ Tuubaa moo ko liggéey te ba mu koy liggéey xariban alal ahdaay menn moom la woon ci diggu noonu yi kon bu fekkente ne tey jii nii alxuraan dëkk see Touba ndawi Touba tey ji am na xale boo xam ne juróom-ñeenti at la am di tari alxuraan tari bu sell loolu ñu war koo wan adduna bi ndax loolu mooy gànjaru Sénégal loolu mooy ndamal Sénégal loolu mooy loo xam ne Sénégal mën na koo puukare woo adduna puukare woo ko àllaaxira waaye bokkul ak ñu mel ni dañuy jël cër yoo xam ne ñoo ngi koy natt ci yeneen aada wala yeneen doxalin di ci puukare woo te amul solo ñun bu ñu puukare woo nañ puukare woo lislaam ndax mooy suñ cosaan mooy sunu aada mooy sunu ndono te it feeg delluwuñ ci jafe-jafe ak coono rek la ñuy ne kon sëñ bi ñu ngi lay sant dama bëggoon rek saa su ne ñuy wanewaat ñun sunu pas-pas ñun dongo yi ndax sëñ Tuubaa mi nga xam ne dañ ko jox sunu bopp mu nangul nu ko moom de daf ñoo leeral nangul googu mooy lan ba sëñ Mot Dem jébbalee boppam sëñ Tuubaa daal di koy wax ne la ko jébbal naa la sama xam-xam
jébbal naa la sama jëmm ji, jébbal naa la sama ruu gi, jébbal naa la sama jëf yi, jébbal naa la sama lépp. ba mu koy wax moom sëñ bi dafa woo dongo yi ne leen ndax dégg ngeen li mu wax. daf leen di sëñ bi ne leen njébbal laa leen bëgg a leeral mooy lan. da nga yor as kooko su ndox, benn kook soo xamante ne dañ koy def ndox. ki doon tari léegi sëñ ma dem moo ko doon jàngal. nee na ki doon tari léegi sëtu sëñ ma dem moo ko jàngal. waaye dama ne keroog sëñ Tuubaa dafa wax ne njébbal gii ngeen jébbalu ci man laa leen bëgg a leeral mooy lan. da ngeen a am kooko su ndox as kook benn potu ndaa rek def ci ndox, nekk ci désert, bëgg cee naan, bëgg cee sangu, bëgg cee fóot, bëgg it soo ko amee tey amaat ko suba. loolu kooko su ndox mënu ko. nga jaaxle lool suñu borom defal la tawfeex nga gis géej ne ko géej damaa bëgg a wëllalanteeg yow, jël sama kooko su ndox sii sotti ko ci sa biir nga nangul ma ko, waaye fu ma soxlaatee ndox nga jox ma ko. kon murit bu jox boppam sëñ Touba looloo ko may lépp lu mu mën a am. kon Mbàkke ñoo ngi la koy seereel kon sëñ Touba moo ñu moom. ñun liggéeyal sëñ Touba sañu ñu koo bañ a def, waaye dañ koy defee xalbun salimun, xol bu sedd. waaw dafa mel ni buñ doon dox yor dàlli weñ ba dàll yi xar ba deret di sotti ko suñu tànk, mbégte lañ koy àndal. waaw ndax sëñ Touba noonu la defoon digganteem ak yorante bi. kon kaddu yi mënta sori, kaddu yi cant la ak kaddu yi seere ak jaayante waat nag. ndax alquran jii ñi ci nekk ak xaside yii ñi ci nekk mooy liggéey bi. lépp lu ñu gis mu soppiku ci nit ñi xaside yi la ak alquran ji. lépp lu ñu gis ci yokkute moo ko waral. sabab lu beeg xëccoo beeg ŋaayoo beeg boddante beeg daw beeg dara mayewul dara sëñ Tuubaa faggu lépp. kon ñu ngi jégalu di sant tey yeesalaat suñu taxawaay. jërëjëf. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi alqaa'ili fi muhkami tanzilihi wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. wassalatu wassalamu ala alhadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. ixwata al-imaani wal iraada assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha alxalifatul aam lil muridiyya xafisahu llahu taala wa raha wa ayyadahu wa saada min nasrihi. kon ci ndigalul sëriñ bi la ñuy yëkkatee kàddu yu nuyoo, kàddu yi cant ak ngërëm jëme ko ci bokk jullit yi ak bokk taalibe yi fi daje. teg nuyoo bi nag ci loxol sëriñ Mouhamadou Xabaan Mbakke ibnu Cheikh Mahamadou Fadel mi nga xam ne moom la teg daara alxaadi ci loxoom ginnaaw magam ja sëriñ Mamour. te biñ ko tegee ci loxoom itam mu def ci yitte ak taxawaay. waxtu ne dama ko naan bala Cheikh Mahamadou Fadel di yóbbu Màkka boobu at yi néew na lool boole ko suñ baara boobu matagut a sax bokk dafa teel a mokkal loolu ab junjuró woon. kon bu demee ba liggéey bi nekk ci loxoom loolu bokk na ci karamaat yi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadel wane ne ko. kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak kattan ba mu gën a mën a taxaw liggéey bi, ndax xam nañ ne ku bari daar la waaye kuy liggéey bi ñor na. di sant nag Serigne Youssou Diop bu daayira Hizbut Tarqiyyah, xam naa dinaa ci dellusiwaat ci pëstéefam ak taxawaayam ak dogam lépp mu jox ko Serigne Touba. amutuk bëgg amutuk bañ, mbiram doon naa yéeme sëkk Serigne Touba. ndax fu mu fekkoon liggéeyam daayira Hizbut Tarqiyyah rek yóbbu na ko ba mot fukk daanaka. amul guddi amul bëccëg fu kàddu sëriñ bi daaneel du ci xalaat day jug dem doxi na ko sëriñ bëgg. kon jàmbaar ju dëggu la ju wér, xam naa dinaa ci ñëwaat ci njeexital li. di nuyu mboolem sëriñ daara yi nga xam ne hum ahlullahi wa xaasatuhu ci seen yitte ak seen taxawaay ak xam ne liggéey bi gën a ñoo Serigne Touba ñoom doo ko féetale. ñu bàyyi adduna la mu Serigne bi waxoon rek rijaalu laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. ñu bàyyi seen lépp nekk ci alxuraan te nekk ci Serigne bi
kon mboolem sëriñ daara yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen sant leen gërëm tey fàttali kàddu gam leen waxoon rek na ngeen xam ne kenn la ci yéen kon sëriñ Ibrahima Sy mi nga xam ne ni mu demee ci yoon wi Pastef ma taxawaay bi ak kàddu yu rafet yi mu fi wax te noonu la ko daa def jëmale Sëriñ Mamour ba na gëni fu mu waxee rek ñëpp dellu ci yitte ñëpp dellu ci Pastef di gërëm it sama ñaar doom yi ak ñi ñu ko àndal xam naa bu ma limee damay juum muy Cheikh Abdou Fatah ak Serigne Cheikh Khadim di leen dalalam xel ndax liggéey bi moom liggéey Sëriñ Tuubaa day wéy ñun ñëpp dañoo judd fekk liggéey bi di dox doonuñ ci dara ñun ñëpp itam daañu dem ba faatu lu yàgg liggéey bi di dox kon suñu yónniw ci Pastef bi ngeen ci am nag dalal na suñu xel ci ne Sëriñ Tuubaa waxtu ne dana indi ay jàmbaar yu dëgër yoo xam ne liggéey bi lam ca bëgg du ñoom du ñu koy taxaw la waaye lépp ci Sëriñ Tuubaa la kon nag ñu ngi leen ñaanal yéen ñi ngeen ko seqal ñëpp Pastef bi taxawaay bi gën a yokk ndax liggéey bii liggéey bu rëy la ndax ni ko sëñ Youssou Diop waxee léegi yàgg nañ di ko def waaye daaw nag bi ko suñ xabaan yëgee ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi loo ko ànd ak sëñ Youssou Diop mi muy taxaw lépp taxaw ñam yi taxaw gan ñi taxaw lépp yéen ngeen indi daara yu jàng daaw wax nañ jàng nañ fi 3 junni kaamil ca mbaarum jullikaay bi ci 3 fan yi màggal gi jàng nañ fi lu mat 10 junni kaamil te loolu bokkut ak xam ngeen ne fu taali bi nekk ci àdduna sépp waxuma biir dëkk bi waaye kenn ku ne yaa ngi jàng kaamil wala ay kaamil di ko def addi Sëriñ Tuubaa ak di ko def addi Rasulullah ni ko njëbaru Sëriñ Tuubaa gi daa digle kon nag wane na ne li Sëriñ Tuubaa wax ne suñ borom sarax na ma alxuraan may na ma alxuraan ci noonu moo ko waxee rek ak ci njëkk jaay na ma ko sarax na ma ko may na ma ko wane na ne Sëriñ Tuubaa lu mu wax rek la Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon ne lim ma wax te tegaguma ci sama bët laa gën a gëm ci lim ma wax ma teg sama bët waaye boo doon xool adduna sépp bam daj yoonu murid li ci am ci ñu mokkal alxuraan amul fenn ci adduna ba ci réew naar yi kon wane ne Sëriñ Tuubaa moom alxuraan ak njabootam ni leen alxuraan yombe ak lu adduna jaxasoo lu adduna yàqu alxuraan ni mu leen yombe ak ñoom dëgëri ci ñoom nañ xam ne loolu wane ne Sëriñ Tuubaa moom alxuraan dëkku Tuubaa bi itam benn dëkk boo xam ne bañ ko sañceeg léegi téeméeri at ak fukk ak nangam la boo buñ ko mujjee natt 2 junni daara yi tegal na loolu amul fenn ci àdduna boo xoolee ñi fi mokkal wax ngeen ko yéen li fi tari démb wala tey ëpp na téeméeri nit ci benn bis te ñëpp noonu lañ ko doxal ba bis soxla bi kon Sëriñ Tuubaa wane ji mu wane ne suñ borom may na ko alxuraan foo geestu gis daj ko foo xool gis ko lii nag ab junjure rek ca lam wax digle woon ca gànnaar moom mi maam bokkoon na ca sëñ Mor Kuna Mbàkke ba sëriñ bi di digle kaamil yi ñuy jàng ci waxtu juróom yi ginnaaw fa tisbaar ak takkusaan daa waxoon ne kaamil yi de bu ñu xëyoon suba ba ngoon te jànguñ ko asamaan seet suuf si dana jaxasoo moo tax ca jamonoy corona bi bañ joxe ndigal ne dañuy tëj jumaa ji maa ngi leen bis buñ ko tëjee de nañ xam ne àdduna tukki ndax waxe Sëriñ Tuubaa man gëm naa ko wóor na ma ne lu wér la te Sëriñ Tuubaa neewoon na buñ xëyee soo ba ngoon te jànguñ ko asamaan seet suuf si dana jaxasoo ma ne kon buñ tëjee jumaa ji danañ tëjaale njàngu alxuraan bi kon Sëriñ Tuubaa wane na ne ku man boppam la loo ko bàyyee rek dana ko def na nga ko bëggee te coono du ci am ndax yàlla def na booba àdduna sépp jaaxle màkkatul makaam gi nga xam ne sax dafa bokk ci ponk yi dem nañ ba tëj ko màggalu Tuubaa am bañ ci accès ñëpp jaaxle ba ñëpp jaaxle itam Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe digal ne dara lu mën a dox suñ digga màggal amut buñ doon faatu ba jeexee du tee ñu màggal gi jàll jàngoro ji wàññi ko ba mu doxee ab mu del siwaat ba ca déwén sa sëriñ bi wax fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi woote bisul zikrullahi woote bisul xasida ba muy tàggatoo nit ñi mu ne li ma ci fas nag mooy jàngoro ji doxee dem ba faw kon nit ñi damay wax ne dañ tut gestu seen gannaaw waaye bis bu set saa suñ xëyee ñuy gën a gis seen Pastef lu yokk seenu ngëm seen digg Sëriñ Tuubaa naga ni daaw jiitu na ko tuuti sëriñ bi dafa xëy ci mois de juin woo sëñ Youssou Diop mii ne ko dama bëgg saa su ngeen xëyatee Matlaboul Fawzayni nañ ko jàng mu nekk tata ci dëkk bi ak ci réew mi
boo kenn xamul li xew adduna sépp tiitoon nañ ne Sénégal moom ren fu ne jaar nañ fa waaye ren bii ca lay doxe tàkk waaye gis ngeen ren li fi jaar ba weesu ren sax la gën a sedd far kon nit bu nekkee ci biir oto muy dox da ko du yëg waaye Sëriñ Tuubaa mi ñu yàlla boole war nañ koo xam te gën a def yitte ak tawfeex rek ci njàngu alxuraan mi ndax léeg-léeg sax ma dégg nit ñi di wax ñu bare ma ko wax da ngeen war a bàyyi nit ñi état bi tabax fi ay école ci biir dëkk bi may leen école français yi ndax nit ñi dañuy jóge fii di génn di jàngi ji Kéré Mbay ñii di jàngi Mbàkke ak cosaan yaag yam ànd lépp ma ne leen école dëkk bi école français sëriñ bi téréwu ko Sëriñ Saliou waxoon na ko nee woon na ambassadeur France bi boo génnee sama kër bala ngaa doon ay maître école français kon sëriñ bi téréwu ko kenn mosu leen dégg sëriñ bi tere ko école publique yi nag bañ ko fa tabaxee Sëriñ Saliou ko tëjlu Sëriñ Saliou ko tëjlu ba mu ko tëjloo it lam ca waxoon leer na dane leen woon bu ngeen wëree ci réew mi bari na lool ay dëkk yoo xam ne amuñu école ña nga yuuxu di ci rajo bi di wax ak jàmbat naan nañ leen tabaxal école ngeen jël leen fa ñoom ñoo ko soxla ñun ñi ko soxlul ngeen ñëw di ñu ko tabaxal kon am na leen lu mu ci jamono xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci kanamu ñëpp la booba ministère bu ñuy wax Kalidou Diallo moo fi ñëw ci Sëriñ Bara wax ak moom ne ko dama bëgg ñu ubbi ko Sëriñ Bara ñëw laaj ma ci ba ma ca laajee ma ne ko Sëriñ Saliou de moo joxe woon digal dañ ko tëj keroog bu ngeen fàttali ko wala ngeen dellu ci archive man mi maa def discours ba boo nee ne école français publique yi sëñ bi bëggul mu am ci dëkk bi waaye ku ko bëgg nag école privée yi bari na fi wala yi ci wala ku ko bëgg a def nga génn dëkk bi waaye ñun nañ xam ne Sëriñ Tuubaa ba muy sëñ ci dëkk bi waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi la wax daa bokk mu nekk dëkk boo xam ne dëkkub jaamukaay yàlla waaye dëkkub daaray alxuraan la nañ xam ne daaray alxuraan ñun mooy suñ teslaay mooy suñ cosaan ku leen bëgg a dimbale nag na leen dimbale ci njàngu alxuraan mi waaye école français yi école publique yu ñu tabax ci dëkk bi moom bay boo ñëpp génne ci seenum xel ndax Sëriñ Saliou woo ko tëjal boppam téye caabi wëlbati ko jox ko ñeneen lu doomu Sëriñ Tuubaa tere rek te ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa néew lu war a am la ñun loolu kenn wërta jéem a indi kaddu yu ni mel ndax dëkk bi ñaari junni daara ñiy jàng ci école yi ñooy jàng ci école français ñoo yom kon ñoom buñ dee bëgg ko leen jubbante li ñu war a jubbante mooy droit yi nga xam ne kay jàng ci école am na ko nañ fexe ba kiy jàng ci alxuraan am ko waaye jéem a wëlbati fi rek loolu jëru ko ku ko bëgg la sëñ bi daal waxoon rek ña fi nekkoon di génn ci dëkk bi di julli ji Mbàkke mu ne leen bu leen suñu dëkk doy bu leen suñ jumaa doy bu leen suñ jumaa doy bu leen suñu dëkk doy waaye dëkk bi it nañ xam ne Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu ko sant lu mu ko soññe te dafa waxoon ne tubaab yi damay njëkkante ñoom koo xam ne njëkk naa leen ci ñoom ñàkk nañ ko bu faw koo xam ne njëkk liñ ma ci moom it ñàkk naa ko bu faw kon nag wane ne Sëriñ Tuubaa gañe na tubaab yi ndax ñi jaar ci daari alxuraan yi ku ci jàngaat njàngum français du la soppi mukk ci àdduna te loolu mbooloo mu du jeex la bari na ñoo xam ne dañoo jàng ci daari alxuraan yi ba wàcc ba mokkal dem jàng daari français boo koy seet sax ñooy ëpp niveau ñi jàng ci daari français yi te jànguñu alxuraan Sëriñ Tuubaa am na ci ndam mooy waa Hizbut Tarqiyyah ak ñi topp ci ginnaaw bi yëpp kon bu ñu doxeenu àdduna jàpp bu ñu complexe jàpp bu ñu modernité jàpp ndax yooyu yëpp ay tolluwaay la yoon yi dox na ba ak si fii ba fi Sëriñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa ren la ci téeméeri at buñ bàyyee ba téeméeri at nag ñuy gëmloon nit ñi ne nañ fa tabax yi français kon demee doomi Sëriñ Tuubaa yi fi newoon yëpp seeni xalaat daa weesu wala jamono dox na ba nañ doon xalaat ñoom adduna weesu na te ñoom nañ xam ne seeni xalaat adduna du ko weesu terewuñ ko rek ndax tey boo xooloon Ndakaaru murid yaa fa ëpp te ñëpp jàng tubaab dëkk bii li fi nekk ci école publique kenn xamul mu toll bopp téeméer weesu na ko sëñ bi terewu ko waaye li sëñ bi sañ a defal boppam nag mu jóge ci moom mooy sàmm li nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi daana ko def te xam ngeen histoire ba ci amoon ca jamono sëñ bi lam leen waxoon leneen lam waxoon tubaab bi bañ ci jaaxle ndax dañ doon def ku fa jàng doo xam la ngay jàng wala ku fa jóge dof wala ku fa jóge doo réussir ñoo ñëw ci sëñ bi jàmbar ko sëñ bi nee li ma man de mooy ci jàppale leen ko
digle ñu tabax ko ak wax nit ñu dem ñu jàng ca waaye nag di leen forcer ne leen lañ leen di jàng